voilà yéen a ngi ci Actunet.net ci d'information bu groupe des médias Zik FM Sen TV tey jii nag ñu am benn entretien bu nga xam ne maire bu Fass Gueule Tapée Colobane monsieur le maire Ousmane Ndoye ñu bàyyi ko mu nuyoo. maa ngi lay nuyu Modou Ndiaye Doss dafa ma def loo xam ne lii ba àllaaxira dama ko fàtte ndax dama hospitalisé ci benn clinique moom ma fekk ko ci clinique bi Modou Ndiaye Doss yëg ne maa ngi ci clinique bi mu génn ci néegam ak ay bouteillam di dox difficilement ba dugg sama néeg doon seet si na laa def te fekk na moom boo ma gisee gis ko xam ne moom gën a lot foofu lañ ko jëlee d'ailleurs évacué ko mais bi ma yëgee ne gaañu na am naa lu ma metti mais du ma fàtte mukk li ma Ndiaye Doss defal loolu parce que loolu dafa rëy bon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla xare àjjana ko xale bu baax la woon ce matin rek maa ngi ci waxtaan ak sama adjoint mu naa ma nitu dëgg la woon mon collaborateur là me disait ce matin Ndiaye Doss nitu dëgg la woon moo tax nit ñi nañ ko bëgg ñi mën nañ ko bañ parce que noonu mooy àdduna. waaye loolu mooy àdduna la vie elle est ainsi faite gën a bees la moo fi nekk waaye gën a métti la amul gars yi dañuy continuer seen i activité des di ko ñaanal bu ñuy wax nag actualité dafa am mbas mu wàcc suñu kaw fii ci réewum Sénégal déjà sa commune ñaata cas la ñu fi am. amoon nañu en tout on doit avoir 4 cas. cas communautaire am nañ ci benn. le 4 mars la ñu dajale suñu conseil fii. lu kenn mësul def ñu dem tëj marché ba tout le monde se demandait comment on a fait pour marché tëj fermer le marché de Colobane. et li ci gën a neex mooy dañu bokk ak ñun tëj beeg nettoyer beeg pulvériser beeg yëpp ñoo ko defandoo ak ñun bañ ko paree ñu nangu nag ñuy tijji marché bi waxtu ba waxtu ñu daal di bi ñu jëkkee am benn cas mu am ñu confiné ñu dem wuti lu ñu leen yóbbul ci dund pour téye leen di waxtaan ak ñoom nag. ci téléphone yi pour di leen accompagner dugg ci kër yi dugg ci dem police dem gendarmerie dem perception dem ñu ñëpp ñu jox leen commissariat fi nga xam ne fi nit ñëpp di dem ñu commencé leen jox ay produits pour ñu commencé aar seen bopp ak ànd ñi dem centre de santé bi def fa tuuti alal noonu lañ njëkkee. le danger est là il faut que absolument ñu user de moyens de méthodes un peu plus fortes pour que ñu dugal ci seen bopp ni y a un problème. am na ci ay communes soriwu la sax déjà le ministre de l'intérieur mi ngay xam ne ni kon ñoo duñ leen bàyyi ñu waay neex doxale parce que bu ñu waxee couvre-feu yenn heures yi war nañ ko mën a respecter soriwul dara fii ci Médina gis nga li si ministre bi wax fii ci commune jàkkoonteelaw ñu loolu. xale yi bu guddee dañuy football fii bëccëg bi balay 8 heures fii la ñuy football ba nga xuloog ñoom ñuy soog a dem. ci biir koñ yi li xale yi def ci yenn quartier ay xale def dañ ko fi di jaay di xaar police ñu ñëw ñuy daw ak yooyu yëpp doo dàqee affaire xale la mais wàññeeku na franchement wàññeeku na parce que man damay toog ba 8 heures ma dox ni doxantu xool mais ce n'est plus comme avant mais au début nit ñi jëluñu woon conscience su danger bi mais la fi ñu toll nii ils ont pris conscience que c'est dangereux parce que ils ont eu des cas touchés et puis ça commence à faire peur. diggante benn fan ñaar ñu am si ñaar yi nga xam ne dafa tegloo. ñett voilà 48 heures après ne ñaar ñëw. est-ce que c'est gisoo ne luy jot na. man bay yàgg naa jot gis nga man wax naa benn bés dama nit ñi baal dama ne woon dañu waroon yow suba rek ñu ne Sénégal am na 10 morts bu ñu nee am na 10 morts ak suñu coow lu bari li yëpp ñëpp daañu noppi parce que daañu xam ne fii dutul caaxaan te gis nga réaction bi nit ñi di commencé am tey dina wuteeg réaction bi ñu doon am bi mi soo commencé. ak foo mën a dëkk Ndakaaru ci lu ma xam baaxul la ci yam ñëpp daañu xam ne fi mu nekk yëf yi tar na te ñëpp daañu def attention te nag wax ji kenn ñemeñu dee nag te yëf yaa ngi bëgg a tax. mais lu jëm ci takku masque yooyu dañu gis ne naam digle nit ñi takk ko lu am solo la mais am na ñoo xam ne peut-être question de moyen mën na taxaw ndax yéen fii si commune bi am ngeen. alors déjà bi may ñëw may nga ma benn masque gis naa ko mi ngi sama saak après naa génne wan leen ko dama ñëw fii ñu jox ma gel ma bi may dugg bureau bi tam ma ñëwaat ñu joxaat ma gel mais ma ñëw toog mu jox ma masque. waaw taxul nga takk ko mais man maa ngi recevoir suba 20 000 masques te yëpp ci askan wi la jëm dama koy joxe dama koy distribuer. boo demee marché Colobane bu bële tey ku fay dugg soo amul masque doo dugg jaaykat bu nekk dafay takk masque ku nekk dafay am gelam ku ñëw ñu jox la nga diwu teg nañ ay pôle yoo xam ne nit ñi dañoo raxasul mais taxul mu doy de taxul mu doy parce que nit ñaa ngay tampaloo ba tey te coow li mooy nañu fexe ba nit ñi bu ñuy tampaloo ti je pense que y a des décisions qui vont être prises dans les 24 heures là
oui, dans les 24 heures il y aura des décisions importantes qui seront prises pour marché yi. waaye njiitu réew mi dafa taxawal force Covid 19 1000 milliards waaye 69 milliards yi mu def ko assistance alimentaire jur na coow nag séddale bi commune bi xam nañ ko ci social parce que événement bu jotee liste bi fi lañ koy taf man ñëw naa couvrir ko ba tàyyi coow yi nemmeeku si séddale bi ci yeneen gox yi bàyyi ko si fi. gis nga tey ci suba man commencé naa sama opération de distribution jox naa handicapé yi ce matin. loolu commune bi parce que état bi ñëwagul jox nañ handicapé yi ce matin jox nañu empire des enfants xam ne ay talibé ñoo fa nekk am na segment population yoo xam ne yi tànn nañ leen ba jox leen pour mën a attaquer population yi ñu ay bàjjanu gox ay ndey daara ay imam ñu ñëpp woon na leen symboliquement ñu jox individuellement ku nekk ki leen représenté ñu ci des ils viendront prendre leur lot ñu ngi xaar ndimbalu état bi ñun suñu disposition yi ñu jëloon mooy bala ñuy joxe na état bi joxe ba pare comme ça ñun ñu joxe ñi amul ñu mottali leen mais xaar nañu ba tey gis nañu koor gi vendredi yooyu donc dutuñu xaar na état bi ñëw dab ñu li ñu am dañ ko commencé jox nit ñi ma day gaaw ñun nag commencé nañ ko tey bu soobee yàlla dans les 48 heures le stock de Gueule Tapée ira à Gueule Tapée le stock de Fass sera à Fass le stock de Colobane sera là-bas et nous avons créé nos comités yoo xam ne ñooy gérer loolu yëpp incha allah parce que ñun dañu nekk commune boo xam ne dafa ñetti grand quartier la am Gueule Tapée Fass Colobane moo tax ñu tuddee commune de Gueule Tapée Fass Colobane ci suñu organisation bi ñuy fal maire bi ak adjoint yi ñu fexe ba quartier bu nekk benn adjoint bi fa lay dëkk donc Gueule Tapée am na adjoint Colobane am na adjoint Fass am na adjoint donc pour comité bi pour nous c'est très simple j'ai pris chaque adjoint j'ai dit allez vous organiser et voilà le schéma ñu expliquer leen schéma bi lan mooy constituer comité bi ak yan mission lañ leen jox léegi ku nekk ak sa spécificité koñ ki dëkk Gueule Tapée tas ko diviser ko ay rue ay koñ ay pénc ko yooyu ñi dëkk Fass def ko 7 gox ñi dëkk Colobane pareil de sorte que gox bu nekk daañu am ko fa représenté imam bi daañu am ko représenté bu fekk curé bi mu nga fa daa am ko représenté dañu am ko représenté bàjjenu gox ainsi de sorte que nous touchons frange bi le plus largement possible de la population waaw ñun noonu la ñu def te yaakaar nañ ne bu ñuy distribuer évidemment c'est pas les adjoints qui vont distribuer c'est pas le maire qui va distribuer je leur ai demandé de s'éloigner de ces histoires il y a des comités ces gens-là vont distribuer et eux ils vont les superviser sous la direction ce qu'on souhaite des imams ñun dañuy superviser li ñuy def mais suñu loxo war ci dem te d'accord nañ ne conseils municipaux yi seen loxo du ci dem nañ ko bàyyi ak ñooñu ñun dañuy encadrer simplement parce que ceeb am na ko may wax ci suba ci sama gars yi ceeb moo bari coow waaw tey jii waa mairie bi joxe nañ yéen a ngi xaar waa état bi tam ñu joxe loolu tey bu fekkoon yàlla traité que dem nañ ba confinement général total yaakaar nga ne askan wi nañ mën a toog seen i kër. lu métti lay doon moo tax man li ma gisoon dafay mel ni benn confinement partiel man li ma jàppoon mooy dañuy bàyyi nit ñi ñu dem seen kër ñu bàyyi transport du am mais ñu permettre nit ñi ñuy mën a jóg ci semaine bi lu mel ni altine yoo xam ne dañ koy tànn ñu dem ca danañu ubbi jaba ba dañu ubbi marché ba ñay jaay lu ñu lekk ñu dem wuti ko fa jënd denc seen kër nguur gi it nag leen fekk si di jox te continuer di seet bi ñu distribué ba tey ndax am na ñu amul ñu amul ñu sàkkal pexe bu ñu leen joxee ñoom it ñu am te moytu ku am ñaari yoon ñu sàmm ko surveiller ko def fichier boo xam ne double emploi dañ koy gis ku ñu xës ba jox benn yoon bu ñu tapé sa tur ci machine bi gis ne jox nañ la duñ la joxaat na ñu fexe ba kenn du am ñaar nañu fexe ba ko amuloon na am bu ñu ko defee ubbi njaay mi ñetti fan dina metti nag ci ku mel ni tailleur buy ñaw dina metti ci kuy jaay dàll dina mel ni kuy jaay parfum extra dina metti ci ñoom mais ñu xam ne mu metti léegi moo gën mu metti bu yàgg su ko état bi defee maa ngi am yaakaar ne 2 semaines c'est le maximum dinañ xam exactement fi mal bi nekk ñu dem jël ñooñu faj leen mu jeex. dépistage massif est-ce que am nañu moyens yi li ma jàppoon mooy dépistage ciblé nit ñi par exemple tey Fass gis nañ ne am na 2 cas communautaires wala 4 cas communautaires nan dem téye waa Fass dépister ñëpp bu ñu leen dépister pare nag ne leen bu la fi kenn jógee ci toog leen fii yéen fekk fukki fan ak ñeent toog leen seen gox bi bu fi kenn génn nit ñi comprendre sens bi ñu dem ci beneen quartier mais bëgg dépister ñëpp je ne sais pas trop su état bi amee mooy xëy na moo gën mais je pense que di cibler ay zones yu xam ne am na cas communautaire régler ko moo ëpp jàmm. de façon générale gestion pandémie bi noo ko gisee. man nag des fois
dafay compliqué nga wax kii xamul tax gis-gis yi dafay wute. Ils ont une particularité, c'est d'utiliser benn médicament boo xam ne nee nañu ndekete mooy médicament de salut bi yàlla ànd na ci en tout cas xëy na am na fu mu doxewul mais ba lii mu ngi fi ànd ni moo tax may la lu muy compliqué mooy su fekkee da nga jiital ngëm yàlla rek doo mën a def analyse scientifique bi waaw dafay compliqué waaw moo tax dañuy dénk suñu bopp yàlla subhanahu wa taala jàppale médecins yi jàppale leen ci état bi jàppale leen ci moyens yu doy mais ñu jàppale leen nit ñun population bi ci suñu doxalin ak ci di leen encourager pour que yëf yi bañ a law. voilà bu ñuy mënuñoo jóg te du ñu la laaj ci aju màkk ji ren xam nga ne dañ ko ajandi yow yaa ngi ci biir dina impacté ñu bari. waaw aj gi moom dañ ko voyages privés yi dépenses yi ñu jotoon def. aj gi moom dañ ko aj mais. ba ñu yégee ne ñun dafay am problème dañu woote ne privé yi bu ñu jëlee ci benn engagement parce que bu ñu jëlee engagement ñu xam ne yaakaar nañ ne affaire bi dafay dañ koy surprendre dañ koy surseoir suñu jëlee engagement jël encaissé xaalis jàmbur mën am problème mais jusqu'au moment où je te parle gisuñu benn problème bu amandi te xam naa ne ku ci jëloon xaalis it yaa ngi discuter ak ñu ngi ko jëloon te les gens sont en train de je pense ñu ngi déggante ba amul benn problème en tout cas ci sama 10 ba léegi amul problème mais je pense que le délégué général est mieux indiqué que moi pour mën ci wax waaw moo tax yaakaar naa ne daal aj gi moom ajandi nañ ko ba ci kanam. donc sensibilisation bi yëpp fi ñu toll da nga naan nit ñi waaye ngal la toog leen seen kër toog leen seen kër waaye ngal la sol leen masque moytu leen di daje waaye gars yi raxas leen seen loxo yi du ñu wax leen lu kenn waxul woon mais na dugg ci seen bopp ne bu ñu yaakaar ne ñenn ñi rek lay dal affaire bi bu ngi circuler loo xam ne lii nag mu ne su koo gis mu ne su koo dégg mu ne su koo xeeñtu da nga koy moytu ay ma fay la nga dund man mosuma ko dégg nit ñi nañu góorgóorlu ñoom it yëf yi metti na te bu taree bu gënee tar lii du baax ci réew mi économie bi day sonn dañuy affaiblir parce que conséquences yooyu lu jar xool la qu'est-ce qui va se passer si ça dure encore 4 mois 5 mois qu'est-ce qui va se passer Sénégal amul doole lii Macky Sall jéem di ko def di soutenir nit ñi ci jàpp dafay am fu mu yem sa poche moom du ci dara dul dugg ngay génn rek benn bés boo lambee dara ne ma fa musiba am de bon nañu góorgóorlu parce que dara duggutul douane bi doxul na mu waroon doxee impôts yi dox ñu nañu waroon doxee entreprise yi doxuñu secteur yëpp taxaw nañu kenn dinaa gis muy gañ xaalis rek muy Sonatel ñiy def téléphone ñi ñoom seen affaire ngi dox parce que gars yi ngi toog seen kër di téléphoné rek di woote moo tax nag nañ yokk seen waaw ndimbal li ñu joxe woon nañ gën a jàpp nag ñoom it parce que ñoom rek la seen affaire baax fi mu nekk mais sinon tout le reste ci pays bi ci économie partout fu ñu toll rek mu ngi bëgg a sëñ. monsieur le maire Ousmane Ndoye bu Fass Gueule Tapée Colobane moom lañ doon dalal tey si Actunet.net jotaay bi nga xam ne fair play la ñu ko tuddee rendez-vous dans 15 jours ak beneen kàngam jàngeen jëf.